asalaamaaleykum Sénégal Amadou Barrow Sénégal ak la jeunesse africaine sénégalaise gars yi maa dellusiwaat ñu taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi gars yi wax sunu xalaat ak sunu gis-gis comme ni ko bépp sénégalais di defee ci tolluwaay réew mi Sénégal. La jeunesse restez concentrés et vigilants parce que fi ñu toll tax fi ñu toll moo tax Ousmane Sonko nag de Zik à Dak ndax dina egsi. Ousmane Sonko jóge na Ziguinchor di ñëw Dakar ndax dina egsi question la posé. Ousmane Sonko jóge na Ziguinchor mu ngi ñëw Dakar ndax dina egsi. waaw li ëpp nag ci sénégalais yi li ñuy wax ak li ñu bëgg ak li ñu taxaw di wax man loolu lay andi tey ci table bi ñu taxaw ci seetlukaay Amadou Barrow Sénégal. ay gars yi comme ni leen da waxee woon rek ci tàmbali ba Ousmane Sonko ndax dina egg ci Dakar waaw wala déet question la bu ñu fa jógee nag man lu may dégg ci sénégalais di wax sénégalais yi li ñuy wax dafa leer ba pare dafa yomb expliquer sénégalais yi ñoom dañ ne Macky Sall amatul droit déposer candidat te li ëpp ci sénégalais yi ñoom nee nañ Ousmane Sonko kenn amul droit wala sañ-sañ tere ko mu bokk ci élection yi ñu jëm. lii mooy débat bi lii la li ëpp ci sénégalais yi teg ci table bi waaw muy président bi fi nekk Macky Sall amul droit déposer candidature élection yi ñu jëm te Ousmane Sonko day bokk te kenn du ko tere bokk. gars yi lii lañ teg ci table bi lii léegi nag lii gars yi teg ci table bi du lu ñuy négocier du lu ñuy dialoguer loolu moom il faut mu leer ci bopp ñëpp waaw lii gars yi duñ ko wax duñ ko négocier waaw maanaam dañuy mbëkkante ku mën sa morom duma. léegi nag procès bi fi jot a jaar li ñëpp doon wax balaa procès bi di ñëw mooy borom vidéo yi borom audio yi ñi doon wax procès public di wax lu ne tey anañu ngeen yaakaar ne procès bi gaa yi jóge buñ ci amoon tuuti ak benn point buñ ci am ndam ci Ousmane Sonko non yaakaar naa ñëpp dinañ ko yëg gars yi te Ousmane Sonko di jóge Ziguinchor naan day def caravane de la paix pour yeewi sénégalais yi dagg bu mu jaameel jóge Ziguinchor ñëw Dakar ñëw ci Dakar jaar ci yoon bi ci route nationale bi gars yi campagne de diabolisation bi terminé na bi procès bi jàllee ba pare léegi fan lañ jëm. il faut que tamit sénégalais bi wala yeew mii may déglu nekk sama rakk wala ñu maase il faut ñu comprendre ñun tamit lan mooy war a nekk suñu taxawaay du dara lu mooy taxaw doon ay agent yoo xamante ne dañuy taxaw ngir projet bi nag mooy moom sa bopp moom sa koom-koom moom sa réew. te mën na nekk Sénégal mën na dem sans France mën na nekk ndax li tax man la mën na nekk muy bi ñu France tegee loxo ba léegi ñu ñooy suqali France ñu ñooy dawal France ñu ñoo may lépp li France am ci teraanga kon bu ñu mënee yor France gars yi war nañoo mën yor suñu bopp quoi
neexul ba neexul mais sénégalais bi dafa mën a seetaan dañoo mën a seetaan ñi ngi naan man politique sama yoon nekk si politiciens yëpp a yem waa ji nangam ku si nekk yaa ngi am sa xalaat ak sa gis-gis mais na ngeen xam ne ndaw yi li ëpp si doole maanaam bi doole bi Sénégal am li tax ñu naan doole dëgg baat dëgg ndaw yi la te ndaw yi fii ñu toll nii actuellement duñ dellu ginnaaw te dañuy ami ndam te bi ñuy am ndam nag yow mi toog am fooy waxee mën a wax war a wax mën si jàppoo si waxoo si après yow yaay des ak sa gàcce rek waaw mais teewul Sénégal day dem parce que Sénégal dafa war a dem par force Sénégal dafa war a dem waaw Sénégal lu ñëpp la ku nekk daf si am wàll tey ñu ngi nii réseaux sociaux yaa ngi nii kenn sañatul wax li nga yaakaar ak li nga bëgg lu ne la waaye di sóoraale dem nañ ba si journaliste yi jamono ji ñu ngi leen di laaj carte de presse dañu andi teg ko si table bi pour journaliste yi waaye nag Sénégal dépassé na fu muy xaaree journaliste andil ko information waaw loolu tamit point la léegi nag politique yi politiciens yi yéen a war a xoolaat rek seen toogaay ak seen taxawaay ngeen jéem a rafetal mbir mi balaa muy ëpp loxo waaw ndax ndaw yi ñi ngi ñëw di dox di dem te képp ku taxaw seen kanam danañ jaar sa kaw jàll mooy peuple ku yaakaar ne nag Sénégal 17 millions habitants ñoo fi nekk dangaa réeree mbir dangaa xamul luy yàlla. Amadou Barrow Sénégal gaay Sénégal du tàkk te lépp li ëpp ci sénégalais li ñu bëgg dina am il faut que ñu am boobu xel ak philosophie Sénégal du tàkk te ñun ñu ëpp ci sénégalais laa wax li ñu bëgg dina am te Sénégal du tàkk il faut que ñu am boobu xel ak xalaat parce que am na loo xamante ne tey bu demee ba siiw dafa am ñenn ñu ko jël di ko véhiculer di ko wax waaw di wax tamit activiste yi bépp activiste bu nekk diaspora man dama lay ñaan rek il est temps ngeen aju révélation jeex na wax jeex na preuve jeex na live jeex na lépp jeex na yéen dem leen tekk rek tekk boobu nag newul da ngay def tekk rek toog non da ngay dagg paas nga ñibbisi nga taxaw muy cooki final comme que loolu la ngeen woote def ngeen ko ci xelu ñëpp ci boo ñëpp instant ñëpp nga taxaw di xaar jàkkaarloo lañ def nii en face lu waral nag jàkkaarloo bi yëpp muy cooki final bi ñu décrété ket cooki final mën naa ñàkk bu dee cooki final nag dina am ba dina am man lii dama leen koy ñaan yéen ñëpp tout le monde sans exception xamante ngeen sénégalais xam nañ leen ñëpp xam nañ leen ñu ngi leen di déglu respect bu mat leen jox waaw mais nag il faut que yéen ngeen def boobu ni nga koy waxee sax geste boobu ngeen ko defee di ngeen xam ne non xoolal xel ak xalaat fu ne lay jóge bul xeeb xelu kenn nag waaw parce que yéen voix wu askan wi ngeen di porté man nag dama fiy jaaree rek lancé waale sama message pour yéen waaw bu ngeen mënee def loolu def groupement rek ku ne déparé fi nga dëkk rek ñëw Sénégal ku ne déparé fi nga dëkk ñëw Sénégal léegi yéen ñëpp bu ngeen ñëwandoowee yaakaar naa gars yi duñ leen mën a jàppandoo comme ni ngeen wax naan sénégalais yi tamit bu ñëpp jógandoowee duñ mën a am ku ñu jàpp loolu la waa Ziguinchor prouvé yéen ngeen ne waa Dakar dañ ko war a prouvé yéen tamit da ngeen war a prouvé loolu ñëwandoo Sénégal génnandoo Ousmane Sonko falu benn yoon yaakaar naa lii solution la bu gaaw waaw Amadou Barrow Sénégal kon gars yi ñu joxante dig daje rek ba fan yi waaw jaa ngeen jëf gars yi